dal leen ak jàmm seen ànd ak seen YouTube Tas Info. Kii di Adama Fall daal dina am kaddu yoo xam te ne daal di koy yëkkati jëmale ko ci li nga xam te ne moo di arrestation yi am ci ni lenn moo ko waral mu di ab arme boo xam te ne ñi ngi seet lii di facture ñu ànd ak moom mii di Adama Fall ci li nga xam te ne daal dina koy xamle. xam nga lu ñuy wër dinaa ko wax askanu Sénégal dafa am benn facture bu ñuy wër benn facture la ñuy wër facture boobu daf leen laal ñoom. facture bi nga xam ni moom la sniper jëndee arme boobu ñu fekk biir këram parce que facture bi dañoo bëggul mu fés. dañ cee laale ñoom nguur gi am na ku bokk ci ñoom laale ci facture boobu moom la ñuy wër. aussi mi ngi gàdd. mu ngi noonu kon loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom mii di Adama Fall daal dina koy yëkkati kon nag loolee nekk na beneen mbir ndax moom moomee di kii ni daakantale kii di sniper jamono ji mi ngi woon ñu téye ca fee nga xam ne moo di ca police moom moomee di kii di sniper. leneen ba tey jii moo di ñu nga xamante ne daal dina leen bàyyi mu di série d'arrestation bi série de li nga xamante ne moo di wàllum libération daal dina ci am mu di kii di Bougane Gueye Dany naka noonu kii di Kader Dia ak ki nga xamante ne moo di kii di Cheikh Yérim Seck ñoom ñooñu ñëpp daal dina mën a fanaani ci seen kër démb moom moomee di Bougane Gueye Dany moom sax daal di wu ci yem ndaxte moom daal di amal lii di ab conférence de presse boog nga xamante ne daal dina ci yee yàbbi ci mbir yi li nga xam ne moo di arrestation yi kay yaa ca aju moom kii di njiital gëm sa bopp Bougane Gueye Dany ñoom ñooñu ñëpp nag moom mii di Bougane Gueye war naa bokk ci élection yi nga xam te ne moom la ñu war a jëm mu di élection législative yi nga xam te ni fukki fan ak juróom-ñaar ci weer di ñëw ca lañ ko daal di jàppees na ne moom mii di Bougane Gueye Dany dana ca daal di